بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. نونgi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di dellu ci jataay yi di jataay settantal alquran. ñu tàmbali woon saar wi di suuratu Muhammad, taxawoon ci laaya juróom-ñeent, te ñu war a woy ci aaya fukk inshaa Allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. borom bi tabaraka wa taala yombale ci waxtu yi ci li ci xaj ci laayaat yi ci tàmbali saar yi gisoon nañ borom bi tabaraka wa taala comparaison bi muy def diggante ñaari kuréel di way gëm yi ak ñi weddi, ndax dafa ubbee saar wi ci alladina kafaru wa saddu an sabilillah, ñoo ñaa ñi weddi borom bi tabaraka wa taala, waaye yamuñu sax ñuy baare yoonu yàlla subhanahu wa taala. ñoo ñi la borom bi tabaraka wa taala neenal seeni jëf. mu comparé leen ak ñi nga xam ne ñooy walladina aamanu wa amilu salihat, di way gëm yi ñi gëm ba noppi di jëf ay jëf yu sell, di sellal seeni jëf ñeel borom bi tabaraka wa taala. comparaison boobu dañu ci saar wi borom bi tabaraka wa taala di ko bamtu. dina ñëwaat ci laayaat yi nga xam ne jàng nañ ko léegi, ndax gannaaw la mu jiital moom borom bi tabaraka wa taala
di wax ak yéefari Makka yi ña nga xam ne ñoo weddi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yéefar yi ñëw ci jamono. borom bi tabaraka wa taala di wax ak ñoom naan leen afalam yasiru fil ard, waaw ndax ñoom dañoo doxul ci kaw suufu si yàlla si, fa yanduru bu ñu doxee ci suuf ñu xool, waaye xool bëtu seetlu ak seetantal kayfa kaana aaqibatu alladina min qablihim, lan moo doon mujub ñi leen fi jiitu woon jaaroon fii ci kaw suuf. ndax jamono yàgg na, suuf si ñu bari jaar nañ fi jàll. borom bi tabaraka wa taala ci téere bi nettali nañu ay xeet yu fi jaaroon ak na borom bi tabaraka wa taala jëflanteeg ñoom. waaw ndax ñoom même bu ñu gëmul yàlla, jànguñu li borom bi tabaraka wa taala nettali ci ña fi jaaroon, xanaa gis nañ seeni jeexit ci kaw suuf, seeni dëkkuwaay yoo xam ne ñu leen ëpp doole fuuf, kon mi ñëwee insha allahu taala jaaroon fi bàyyi fi jeexit yooya, comme diyaaru Saalih nga xam ne dañ daan tukki di ko romb di ci teg seeni gët. dammara allahu alayhim, borom bi tabaraka wa taala mbugal leen. walil kaafiriina amthaaluha, ñay weddi maanaam gannaaw ñooña ñay ñëw ci kaw suuf di weddi nañu yëg ne nañu xam ne lu mel noona moo leen di xaar. misaal yu mel noona. watal allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci laaya ji mu ne afala yasiru haula almukadibun birrasuli sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne ñoo weddi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñoom duñu dox ci kaw suuf. fa yanduru kayfa kaana aqibatu alladina min qablihim fa innahum la yajiduuna aqibatahum illa sharra alawaaqib. bu ñu xoolee seeni jeexit duñu gis ne ñooñee day mujjewuñu lu dul mujj gu ñaaw. fa innahum la yaltafituuna yamnatan wala yasratan illa wajaduu ma xawlahum qad baadu wa halaku wastusilu stasalahum altakdibu walkufr. fu ñu xool rek ci kaw suuf, moo xam dañoo xool seeni ndijoor wala seeni càmmoñ, dinañ gis xeet yi fi jaaroon bàyyi fi seeni jeexit. borom bi tabaraka wa taala alag leen, jëlee leen fi ba ñu jeex tàkk, te seenu weddi ak seenu kéefër moo ko waraloon. fa xamadu, maanaam mel ni mus ñu fay jaar. wa dammara allahu alayhim amwaalahum wa diyaarahum, borom bi tabaraka wa taala boole leen ak seeni alal alag leen. bal dammara acmaalahum wa makrahum, bal seeni jëf ak seeni pexe, maanaam dañu daan sax di jéema fexe, borom bi tabaraka wa taala boole leen ak seeni pexe mbugal leen. walil kaafiriina fi kulli zamanin wa makaan amthaalu hadihi alcawaaqib alwaxiima walcuqubaat aldamima. nee na yéefari nag ci jamono ju nekk ak barab bu nekk nañu xam ne la daloon ñële ñoom jomb leen. bal ni ko yenn mufassiruun yi di waxee ne bu fekkee ne xeet yi fi jiitu woon dañoo weddi seeni yenente, borom bi tabaraka wa taala jaar ak ñoom fa mu jaaru ñoom ci ay mbugal yu tar, xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te jublu ci ummatu ad-da'wa, maanaam ci ñi ko yàlla yónni ngir mu woo leen, buñ ko weddee
ñoom ñoo gën a yeyoo mbugal mu gën a tar sax ndax lan yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën foofu yenente yële mooy ngeen gi mbindeef waaye différence bi fenn rek la nekk moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi tabaraka wa taala may ko defal ko ne du mbugalee xeetam comme ni mu daan mbugalee xeeti fi jiitu woon ci boole leen ñoom ñépp jëlee leen fi waaye loolu nag tekkiwul ne du leen mbugal kon loolu la leen ko yóbbee borom bi tabaraka wa taala wax na ko dalika bi anna allaha mawla alladina aamanu li waral loolu moom borom bi tabaraka wa taala mooy péeteg way gëm yi ñi gëm mooy seenu péete yàlla féeteeg ñoom waaye ñoom yéefar yi nag wa anna alkaafirina la mawla lahum ñoom yéefar yi amuñu péete boobu bal seytaane seen péete te ñaar yooyu bokk ki gëm borom bi tabaraka wa taala ay péete comme na mu ko waxee ci baqara allahu waliyu alladina aamanu yuxrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladina kafaru awliyaahum at-taghut yuxrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat maanaam différent maanaam contraire bi carrément way gëm yi borom bi tabaraka wa taala seen péete moo leen di génne ci ay lëndëm di leen yóbbu ci ak leer moo leen di jubal waaye ñoom yéefar yi seytaane mooy seen péete contraire ba lay def da leen di jële ci ay leer di leen yóbbu ci ak lëndëm al-allaamatu Sa'di ne wa amma al-mu'minuuna fa inna allaha ta'ala yunjiihim min al-'adhaab wa yujzilu lahum kathiira ath-thawaab borom bi tabaaraka wa ta'ala way gëm yi moom moo leen di muccal ci ak mbugal di leen fay ay fay yu mag la waral loolu dhalika bi anna allaha mawla alladhina aamanu fatawallaahum bi rahmatih moom borom bi tabaraka wa taala moo féeteeg ñoom ci ak yërmandeem fa axrajahum min adh-dhulumaati ila an-nuur mu génne leen ci ay lëndëm di leen yóbbu ci ak leer wa tawalla jazaahum wa nasrahum féeteeg li nga xam ne mooy fay leen moom borom bi tabaraka wa taala ak dimbali leen ci àddina ak àllaaxira wa anna al-kaafiriina bu dee yéeféer yi nag ñoom ñi weddi yàlla subhanahu wa taala alkaafirina billahi taala haytu qata'u anhum walayata allah ñooñu lañu dañoo dog ci ñoom péeteg yàlla subhanahu wa taala wa saddu ala anfusihim rahmata ñoom yéefar yi ñoom ñoo baare ci seen bopp yërmande yàlla subhanahu wa taala ñoom laa mawla lahum amuñu ak péete googu ñoom amuñu ko muy péete yàlla subhanahu wa ta'ala la mawla lahum yahdihim ila subuli salaam amuñu péete goo xam ne moo leen di jubal di leen yóbbu ci yoon wi di yoonu ak mucc yoonu jàmm di as-siraatul mustaqim wala yunjihim min adaabillah wa iqaabi amuñu péete gu leen di muccal ci mbugalum borom bi tabaraka wa ta'ala bal awliyaahum at-taaghut li am ba am mooy seenu péete ñooy seytaane yuxrijunahum min an-nuuri ila adh-dhulumaat ñoo leen di génne ci ay leer leen yóbbu ci ak lëndëm seytaane moom mi nga xam ne day ñëw saa soo bëggee def lu baax mu yàq sam xel ba nga bàyyi ko kon génn na la ci leer yóbbu na la ci ak lëndëm saa soo dëgmalee maanaam di bëgg def lu bon moo koy taaral mi ñëw insha allahu taala moo la koy taaralal ñi nga def lu bon loola kon mi ngi lay génne ci ak leer di la yóbbu ci ak lëndëm ñoo ñaay seen péete kon comparaison gi ma waxoon sànq moom la borom bi tabaraka wa taala defaat fii ñi mu jiital ñooy ñi weddi amma way gëm yi mu wax ci ñoom ne inna allaha yudxilu alladina aamanu
wa amilu salihat jannatin tajri min taxtiha al anhaar. moom borom bi tabaraka wa taala mooy dugal ña nga xam ne ñoom ñoo gëm teg sa di jëf ay jëf yu sell, moo leen di dugal ci ay aljana yoo xam ne ay dex ñooy daw ci suufu aljana yooyu. al allaamatu Sa'di rahimahullah ne lamma dakara taala annahu waliyu lmuminin dakara ma yafcalu bihim fi l axira. borom bi tabaraka wa taala bim ñu waxee ne mooy péete kiy féeteeg way gëm yi, fii daf ñoo wax na muy def ak ñoom àllaaxira, te mooy min duxuli aljannat allati tajri min taxtiha al anhaar, ci dugal gim leen di dugal ay aljana yoo xam ne ay dex ñooy daw ci suufu aljana yooyu, allati tasqi tilka albasatin alzahira, dex yooye nga xam ne ñooy nandal aljana yu naat yooyu. wal ashjaar an-naadira al-muthmira li kulli zawjin bahiij wa kulli faakihatin ladiida, dex yooye ñooy nandal mboolem la fa nekk ci ay garab, ay meññeent. mu ne walamma dakara anna al-kaafiriina laa mawlaa lahum, bam ñu waxee ne yéefari ñoom amuñu péete googi, wax ne sabab ba ci laaya yi, ndax nee na walladiina kafaru, ñoom yéefari ñi weddi, yatamatta'uuna, dañuy bànneexu fii ci àddina, wa yakuluuna di lekk, kama takulul an'aam, comme bàyyi may fii ci àddina dañuy bànneexu comme bàyyi ma, te ëllëg àllaaxira wan naaru mathwan lahum, sawara mooy seen mooy jëmuwaay. maanaam àddina lañu am, moo tax àddina lu ñu mën ci bànneexu dañ koy def, dara nekkul seen yitte ci àddina dul seen biir ak seen pëy. maanaam lépp loo xam ne rek bànneex la ci àddina moo leen ñor, te ku nekk gis na ko ci yéefar yi, loolu moo leen ñor ci àddina. maanaam lépp luy yéwénal seen dund ci wàllu àddina, lépp loo xam ne bànneexu seen bànneexi bakkan ci loolu la nekk, ci loolu lañuy xëy, ci loolu lañuy gont. waaye ab jullit warta niroog ñoom. moo tax borom bi tabaaraka wa taala fii wax ne lii melokaanu yéefar yi la, walladina kafaru, ñi weddi ñoo ñi nga xam ne ñoom yatamatta'uuna wa ya'kuluuna kama ta'kulul an'aam. ki weddi mooy ki nga xam ne àddina moom bànneex la ko jàppe, di bànneexu ci àddina, lekk ak naan ak faj ay bànneexam ba mel ni ay bàyyi ma. amma ki gëm yàlla subhanahu wa ta'ala, moom dafay xam ne àdduna si dañ ko fee indi ngir benn objectif, daf fee jaar. bànneex yi dagan terewuñ ko dagan na mu bànneexu ci àddina bànneex yi dagan, waaye li xaraam yàlla araamal ko ci kawam ci àddina dafa war a moytu, dafa war a sori, ndax ëllëg mu muñandi, maanaam mu muñ ko fii bàyyi ko ndax ëllëg. amma yéefar bi moom gëmul ëllëg, xalaatul ëllëg, moom àdduna su ñàkk solo si lépp lu mu mën da koy def fii, ndax gëmul ëllëg, gëmul borom bi tabaraka wa taala. yow nag mi gëm, dañ laa dig ëllëg. yàlla subhanahu wa taala wax la dina ñëw insha allahu taala ci melokaani aljana yi, ak ci mboolem alquran mu melal la aljana jooji melokaan woo xam ne boo ko xamee àdduna dafay ñàkk solo lool ci yow, ndax mboolem luy bànneex fii maanaam dabul bànneexi aljana. kadalika mu wax la safaan ba, ne la bànneexi àddina yii bis boo ko toppee te mu araam, mu nekk bànneex yu araam, mbugal ma lay xaar sawara waliyaadu billah dana la fàtteloo mboolem lu doon bànneex ci àddina. kon ki gëm foofu lay wutee ki gëmul. al-allaamatu Sa'di rahimahullah
ne lamma dakara anna alkaafirina la mawla lahum dakara annahum wukilu ila anfusihim borom bi tabaraka wa taala ñoom yéefar yi da leen a bàyyi ak seen bopp falam yattasifu bi sifaati almurua wala sifaati alinsaniya bàyyee googu mu leen bàyyee seen bopp moo leen yóbbee ba mujj gi maanaam ab yéefar maanaam ak nite sax dootul nekk ci moom ba borom bi tabaraka wa taala niroole leen ak bàyyi may yakuluuna wa yakuluuna kama takulu al an'am wa saaru kal an'am allati la aqla laha wala fadl bal jullu himamihim wa maqsadihim at-tamattu' biladhati ad-dunya wa shahawatiha fatara harakatihim adh-dhahira wal-batina da'iratan hawlaha ghayra muta'addiyatin laha ila ma fihi al-khayr wa as-sa'ada ñu dem ba mel ni ay bàyyima bal bàyyima sax moo leen di tane ndax bàyyima moom borom bi tabaraka wa taala noonu la ko bindee dañul ci li ko yàlla bindee moo tax borom bi tabaraka wa taala ci yeneeni laayaat bimu ne ñoom dañoo mel ni ay bàyyima ulaika kal an'am bal hum adal bal sax ñoo gën a sànku ñoo gën a rek bàyyima ndax bàyyima moom dafa nekk ci sanan gi ko yàlla bindee yàlla togg ko jëf jox ko am xel mu muy ràññee yàlla da ko bindee noonu ci lekk ak naan ak maanaam yooyu noonu da koy def ni ko yàlla bindee doomu aadama bi nag ak ki nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala da ko togg jëf jox ko am xel muy ràññee waroon naa kawel boppam ci loolu ci bànneex yooyu mu xam xel moom ci xel moomu mu jaaree ci xam la ko ci jëriñ ak la ko ci lor ndax même bàyyi ma loolu xàmmee ko loolu tax bàyyi ma tey boo ko yoroon am xar tey di ko xontu boo ko joxee ñam woo xam ne bu ci ëppalee mën na koo lor moom xamul fu mu ci yam mën koo indi fii am mburu mu bari da ci topp di lekk rek di lekk mën naa lekk ba lekk ci lu koy lor après bu lekkee ba noppi nag après mu loru ndax moom xamul ba yow mi koy xont yaa xam lu koy jëriñ ak lu koy lor kañ ko koy jox ak quantité bi nga ko ci jox ila axiri léegi nag doomu aadama yi dañuy dem ba mel ni bàyyi may ci wàllu woowu ci wàllu bànneex yi xamatuñu bànneex bu leen di lor ak bu leen dul lor bu ma nee lor nag waxuma la lori àddina rek waaye lori àllaaxira ndax lépp lu la borom bi tabaraka wa taala tere fii ci àddina lu lay lor la lor booga moo xam danga kaa gis sa saasa wala dinga ko gis waaye mu yéex mu yàgg mu gaaw mu yéex dinga ko gis kon lii mooy melokaanu yéefar yi mu ne moo tax borom bi tabaraka wa taala ne comme gëmuñu àllaaxira àddina rek lañu topp moom lañu gëm wan naaru mathwal lahum sawara mooy seen jëmuwaay gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala ba léegi di wax ak yéefari màkka yi ak mboolem yéefar yi ñëw seen ginnaaw wa ka ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati axrajatka ahlaknaahum fala nasira lahum wa ka ayyin bariwaat na min qaryatin ay dëkk yu bare yoo xam ne hiya ashaddu quwwatan ñoo ëppoon doole fuuf min qaryatika allati axrajatka dëkk bii nga xam ne ñoo la génne ñuy waa Makka ñoom yéefar yi ñoom waa Makka ñi nga xam ne ñoo la génne am na ñu fi jaaroon ñu leen ëpp doole fuuf fan la borom bi tabaraka wa taala jaara ñoom ahlaknaahum yàlla subhanahu wa taala da leen a mbugal fala naasira lahum te bam leen di mbugal amul kenn ku leen mënoon a taxaw ku leen mën a dimbali ci mbugalum borom bi tabaraka wa taala
ay wa kam min qaryatin min qura almukadibin hiya ashaddu quwwatan min qaryatik fi l amwali wal awlaadi wal acwaan wal abniya wal aalaat. dëgg lañu waxoon sànq ci afalam yasiiru te ñoom waa Màkka dañ ko daan romb di ko gis, ndax ku fa jóge waan di dem Shaam di nga romb diyaaru Saalix fa nitu waa Saalix dëkkoon muy madainu Saalix nga xam ne montagne yi lañ daan yett di fa dëkk, ëppoon leen doole fuuf, ëppoon leen alal. ku si daan dem Yemen di nga romb dëkkuwaayu nitu Huud kadalik. loolu lépp dañ ko daan gis ndax lépp ci jaziratul arab la nekkoon, mu ci golf bi. xeet yooyu yëpp foofu lañ nekkoon. borom bi tabaaraka wa taala bàyyi seeni jeexit foofu ñu koy romb di ko gis. tax fale mu ne afalam yasiiru fil ard fa yanduru, fii mu ne leen bariwaat na ay dëkk yoo xam ne ñoo leen ëppoon doole fuuf. ahlaknaahum xiina kaddabu rusulana, borom bi tabaaraka wa taala mbugal leen ba ñu weddee seeni yenente. walam tufid fihim almawaa'id, waar yi leen seen yenente yooyu daan waar jariñu leen. falam najid lahum naasiran, waaye ba mbugal ma ñëwee amul kenn ku leen mënoon a dimbali ci mbugalum borom bi tabaraka wa taala. kon fa kayfa haa'ulaa'i ad-du'afaa ahli qaryatik id axrajuuka an watanika wa kaddabuuk wa aadawk wa anta afdalu al-mursaliin wa xayru al-awwaliin wal aaxiriin. al-allaamatu Sa'di ne kon ñoom waa Makka, comme ñoom waa Makka fu ñu féete sa waa dëkk bii di Makka, ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo génne dëkk boo xam ne fa nga juddoo xamoo fu dul foofu, màggee fa dem ba am juróom fukki at ak ñett 53 ans. moo tax bi muy génn mu ne mu taxaw nga xam ne mënta ñàkk faw mu génn, te borom bi tabaraka wa taala digal na ko na gàddaay, ndax demoon nañ ba léegi bakkanam lañ bëgg a jël, nañ ko rey. bi muy génn dafa xool Màkka ne ko waat naa ne yaay dëkk bi ma gënal ci dëkk yi. Màkka la gënoon a bëgg ci dëkk yi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. walawla anna qawmaki axrajuni minki ma xarajtu, bu du woon waa Màkka ñoo ma génne du ma fi mës a génn. kon ñoom ñi nga xam ne ñoo génne yenente bi weddi ko gën a néew kàttan foofu xeet yële nga xam ne jaaroon nañ fi ëpp leen doole foofu ëpp leen lépp, yàlla subhanahu wa taala mbugal leen. ñoom waa Màkka war nañoo xool ci loolu, te yenente bi ñu weddi bi ñu bund xataal moo gën mboolem yenente yi fi jaaroon. moo tax mu ne afaman kaana ala bayyinatin min rabbi kaman zuyyina lahu su'u amali wattaba'u ahwaa'ahum. comparaison bi ñu waxoon ba léegi. afaman kaana ala bayyina, ndax ki nga xam ne moom dafa nekk ci lu leer naññ min rabbihi ci boroomam tabaraka wa taala, ci gëm ko, nekk ci lu leer ci diineem, ci gëm boroomam tabaraka wa taala, di taxaw ay ndigalam kéem kàttanam, xam lu leer ci li ko yàlla tere mu koy moytu di ko bàyyi. waaw ndax kooku dina yem ak koo xam ne kaman zuyyina lahu su'u amali, koo xam ne moom seytaane da ko taaralal ay jëfam, la muy def noonu jëfam ju ñaaw jooju la ko jëf ju ñaaw la de seytaane ko taaralal. kooku nekkul kon ci lu leer, moom dafay yaakaar rek lu muy def lu ne dafay jàpp ne moom lii seytaan di ko taaralal mu jàpp ne moo ci nekk. wattaba'u ahwaa'ahum, ñu topp seen bakkan ndax man ji min xaysu al-lafz mufrad la, waaye
mbooloo la ci jublu moo tax fële mu ifraat ko fii mu jam'u ko kaman zuyyina lahu min haythu al-lafz damir bi ci lafz bi lay dellu waaye bam ne wattaba'u ahwaahum def ko mbooloo def ko jam'a damir boobu ci maana bi lay dellu man maanaam aw nit man mawsuliya la joo xam ne dañ ko utiliser ci mufrad ak jama yépp man ngay wax man ki nga xam ne mën naa firi ki nga xam ne mën naa firi ñi nga xam ne kon ki nekk ci lu leer naññ ci diineem nekk ci lu leer naññ ci boroomam tabaraka wa taala ne dégg taxaw ci loolu dëgër ci amul sikki sàkk kooku du mësa yem ak koo xam ne moom seytaane moo koy taaralal ay jëfam mu topp bakkanam di tëñëx-tëñëxi ci loola moo tax allaamatu Sa'di rahimahullah na laa yastawi man huwa ala basiratin min amri diini du mësa yem ki nga xam ne dafa nekk ci lu leer naññ ci diineem ilman wa amalan moo xam ci xam-xam la wala ci jëf la lu muy wax lu ne ak lu muy def lu ne mi ngi ko teg ci xam-xam bu wér bu leer ci moom lu muy jëf lu ne ci loolu la ko teg qad alima alxaqa wattabaa xàmmee dëgg ràññee ko topp ko wa raja ma waadahu allah li ahli alxaq mu yaakaar gëm li ko yàlla dig ko ñooñi dëgg waaw ndax kooku nee na dina yem ak koo xam ne kaman huwa a'ma alqalb qad rafada alxaqa wa adalla koo xam ne xol ba daa gumba mu bañ lii di dëgg jàdd yoonu dëgg dévié ko bàyyi ko wattabaa hawaahu bi gayri hudan min allah mu topp bànnee xam ci loo xam ne tegul ci ak njub gu jóge ci yàlla subhanahu wa taala wa maa dalika ànd ak loolu yara anna ma huwa alayhi min alxaq loolu moo bari léegi ànd ak loolu moom dafay jàpp ne moom moo nekk ci dëgg ndax taaral gi ko seytaane taaralal la mu nekk day mujj di jàmmaarloog waa dëgg moom di jàpp ne moom moo nekk ci dëgg bal mën na laa gis sax di la yërëm ne la yow dangaa sàggane sa dund gi nii rek yaa ngi caaxaan fekk moom moo nekk ci ay caaxaan waaye seytaane moo ko taaralal la mu nekk mu jàpp ne man zuyyina lahu su'u amali mu jàpp ne moom moo nekk ci dëgg waliyaadu billah te loolu mooy li gën a metti mooy ki nga xam ne dafa réer ba noppi yëgul ne moom daa réer ndax loo koy mën di wax ak di ko jéem a gindi moom yow lay yërëm soo wax jooju du ko jëriñ ndax day jàpp ne yow da ngay caaxaan ki nga xam ne neex naa gindi ki neex a gindi mooy ki nangu ak nangoo utiliser am xelam buñ ko waxee dara mu xalaat si boo doon wommat fii nit moom du gis nga koy wommat moom mu def ci xelam ne yow fii nga jàpp loxoom bi wala yatam wi di ko fi yóbbu foofu du yoon boobu la war a jël weneen yoon la war a jël dangay sonn nga koy jéem a leeralal ne ko man maa lay wommat xam naa fi ma lay yóbbu kaay jaar ne mu ne la déedéet du foofu de man fële laa jëm loolu min haysu yani hissiyan kadhalika ma'nawiyan al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah ne fama ab'ada al-farq bayna al-fariqayn ñaari kuréel yi sore nañ lool wa ma a'zama at-tafaawut bayna at-taa'ifatayn ñaari kuréel yi maanaam wuute nañ lool ahlul haqqi wa ahlu al-ghayy muy waa dëgg ak ñi nga xam ne ñooy ñi nekk ci ak réer ñi nga xam ne dañoo réer kon comparaison bi la borom bi tabaraka wa taala di joxe fii
ñi nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala moo leen jubal ñu nekk ci ak njub nekk ci lu leer. te képp ki nga xam ne nii danga gëm borom bi tabaraka wa taala nangoo topp yonente bi mi yónni moom borom bi tabaraka wa taala gëm ko dellu ci téeréem bii di alquran nga dégg ko ci li mu wax fii ci li ngay nekk te mooy la mu wax ne afaman kaana ala bayyinatin min rabbi ndax dara gënta leer lii nga xam ne moom mooy alquran dara gënta leer njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy dëgg ju leer naññ boo ko lalee ci xam-xam xam ko na nga ko war a xamee yow fa anta ala bayyina te kooku dafay am xel mu dal dafay am lu ñuy tuddee istiqraar danaan dégg ay fitan du ko yëngal fitna lu mu rëy lu mu jaaxal nit ñi fitna soosu bu ñëwee moom da koy delloo rek ci téere borom bi tabaraka wa taala mu leer nañ delloo ko ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu gis lu ko leer nañ fa huwa ala bayyina ki nga xam ne nag delluwul ci alquran jéemu koo xam delluwul ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yaatal xam-xamam ci sunna fitna su ñëw mën na koo yóbbu ndax laysa ala bayyinati nekkul ci lu leer nekkul ci lu ko leer day déng fitna su ñëw rek mu jaaxle mu commencé waa nu ñuy def waa nangam nag waa sàngam nag kon li war jaam bi mooy mu góorgóorlu xam ne albayina kull albayina fi kitaabillahi azza wa jal wa fi sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lu leer ba leer naññ ba dara gënu koo leer mooy li borom bi tabaraka wa taala wàcce ci téeréem bii leeral ko yónni si yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ku nekk si lool fa anta ala bayyinati min rabbi ku nekkul si lool nag yaa ngi ci geneen kuréel gi ndax ñaari kuréel rekk la mooy geneen kuréel ga ña nga xam ne ñoom seytaane ñoo leen di taaralal seeni jëf bu ne jëf nag yaatu na moo xam ci wàllu pas-pas la wala ci wàllu jaamu yàlla wala lu mënti doon dañuy nekk sa la ñu nekk seytaan di leen ko taaralal ñu jàpp ne lii mooy dëgg boole si ñu topp seeni bànneex loolu ahlul bida ñu leen tudde ahlul ahwa annahum yattabi'una ahwaahum ay passion la ñuy topp lu leen seen bakkan woo ci loolu lañuy wuyu ci loolu la ñuy parparloo kon ñaari kuréel yii la borom bi tabaraka wa taala wax ne mënuñoo yam afaman istifham jii ni afaman kaana ala bayyina min rabbihi kaman zuyyina lahu suu amalihi jawaab ba maanaam la koy tontu ndax dafa laajte ndax ñaar ñi ñoom dañu yam ndax ñaar ñi mën nañoo yam mënuñoo yam istifham inkaari mënuñoo yam kalla moo tax al-allaamatu Seydi rahimahullah teg ci ne ma ab'ada al-fariqayn ma ab'ada al-farq bayna al-fariqayn dañoo soriyoo lool borom bi tabaraka wa taala teg ci melal ñoo ñi nga xam ne ñoo nekk ci bayyina nekk ci ak ngëm seen borom tabaraka wa taala ragal ko moom borom bi tabaraka wa taala seen jëm waay ëllëg yawm alqiyaama ci laay di sa topp mathalul jannati allati wu'ida almuttaquun la leen borom bi tabaraka wa taala waajalal muy aljana di joxe misaal rekk nag misaal lay joxe maanaam ak niral ndax ci laay ji borom bi tabaraka wa taala tudd na fi ay mbir yoo xam ne dafa am aljana waaye la Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhuma daan wax rek mboolem luñ la ne daa am aljana te loola nga koy gis ci àddina ñu bokk turwa xamal ne turwa rek lañu bokk
waaye aljana fiha ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatar ala qalbi bashar. la nekk aljana bët musu koo gis, nopp musu koo dal, xol musu koo yëg. maanaam bànneex bañ la fay wax dañ la koy jéema niralal rek di la ko jegeel pour nga am ci tasawur, waaye bànneex ba maanaam kenn mënu la ko wax, kenn lu dul ku fa dugg rek mooy yëg bànneex booba. aljana jooju nag borom bi tabaraka wa taala dana ñam ko waajalal mooy almuttaquun. masilaay ji dane mathalul jannati allati wu'ida almuttaquun, ñi nga xam ne ñoo am at taqwa, ñi ko ragal moom borom bi tabaraka wa taala. ci jeneen laaya ja mu ne tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kaana taqiya. aljana jooju mooy aljana ji nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala di donnloo ci ay jaamam koo xam ne ku ànd ak at taqwa la. at taqwa nag mooy ki nga xam ne dafa teg digganteem ak mbugalum borom bi tabaraka wa taala kiiraay googa mooy def ay ndigalam moytu ay tere fii ci àddina. ndigal yi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala digal nga def ci sa kéem kàttan mboolem li la borom bi tabaraka wa taala tere nga koy moytu, di ko sori, di ko bàyyi. loolu mooy at taqwa, ngay moytu. ndax baat bi foofu la jóge. moo tax kenn ci saxaaba yi ñu ko laaj lan mooy at taqwa, mu ne ko laaj ndax mës ngaa dox ci suuf soo xam ne dafa am ay dëkk, suuf su am ay dëkk. mu ne ko waaw. mu ne ko noo def? mu ne ko tashammartu wattaqayt, dama dajale sama yére, dama fagaru di xool fi may teg sama tànk. comme foofu daa am ay dëkk, daa am luy gaañaate, foo teg sa tànk da nga koy xool. mu ne ko noonu la, maanaam fii ci àddina noonu nga fi nekkee. lépp looy wax ak lépp looy def xool ko xoolaat ko. bu fekkee dëppoo na ak li yàlla subhanahu wa taala bëgg, defal. bu dee loo xam ne lu yàlla subhanahu wa taala tere la, moytu ko, sori ko. loolu mooy at taqwa. ñi nga xam ne ñoo melowoo melokaan woowu di at taqwa, borom bi tabaraka wa taala nee na ñooy waa aljana. fii mu ne mathalul jannati allati, mithaalu aljana ja nga xam ne wu'ida almuttaquun, moom lañu dig ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla subhanahu wa taala. fiha anhaarun min ma, ay aljana yoo xam ne am na dexi ndox, ay dex yoo xam ne anhaar, ay dex la yoo xam ne ndox la, waaye ma in gayri aasin, ndox la moo xam ne du ndox mu am mbaalaam xam ngeen mbaalaam, ndox moo xam ne ndox bu fekkee dafa nekk ci barab yàgg fa te yëngatuwul, dafay changer. ndox mi dafay changer, day am luy nekk ci lu koy yàq. dafay am luy nekk ci ndox mooma déedéet yàquwul. dexi aljana yi ndox la moo xam ne gayri aasin. wa anhaarun min labanin lam yatagayyar ta'mu, aljana it am na ay dexi soow, waaye soow moo xam ne lam yatagayyar ta'mu, cafka ga du soppeeku. te bokkul ak soowu àddina bokkul ak soowu àddina fii ba fi yoroon soow moo xam ne bariwul sax, kaasu soow la rek wala potu soow la, boo ko bàyyi lu yàgg day soppeeku. fii rek dana la ay dexi soow, waaye du soppeeku, du mësa soppeeku. soow ma du mësa soppeeku. bokkul ak soowu àddina, maanaam nga xam ne cafka ga day soppeeku. déedéet, bal soowi aljana saa soo ko naanee bii yoon mu neex lool, boo ko naanaate day gën a neex.
mooy ñaareelu dex ci dexi aljana yi. wa anhaarun min xamrin laddatin lishaaribin, am na it aljana yooyu am na it ay dex yoo xam ne ay dexi sàngara la, min xamr ay dexi sàngara, waaye sàngara soo xam ne nee na laddatin lishaaribin, bànneex la ci ña koy naan di jëlee, ña koy naan di ci jëlee bànneex kese nag, ndax bokkul ak sàngara si àddina. ndax sàngara si àddina moom awalan maanaam buñ nee sax bànneex ña koy naan xawma ndax sax dañ ciy yëg bànneex, waaye buñ ci yëgee bànneex it lor ga da leen di lor moo tax ñu xaraamal ko ndax mënuñu wax ne sax bànneex la, ndax bànneex gi moom xëj na ña koy def mi ngi mel ne rek kuy tux cigarette. yenn saa bu la jege ngay bëgg a dee, maanaam yow xet googu ngay bëgg a dee, moom mi ngi koy naan, mi ngi naan saxaar soosu, dina la jaaxal ndax moom bànneex la si yëg. kon dexi sàngara yooyee, sàngara aljana ak sàngara àddina du benn. du sàngara soo xam dafay yóbbu xel wala si buy yàq xel wala buy metti loo bopp comme ni nga ko waxee ci yeneen i barab, wala boo xam ne dafay lor boroomam, waaye bànneexi kesa la. wa anhaarun min asalin musaffa, ñeenteeli dexi ci dexi aljana yi mooy ay dexi lem yoo xam ne dañ koo segg ba mu set wicc, bokkul ak sax lemi àddina kadalik. lemi àddina awalan bokkuñu neexaay comme ni ñu ko waxee sànq, kenn du ko lëkkale, waaye nee na dañ koo segg musaffan yenn saa yi lemi àddina yi luñ ko segg boo koy naan nga daj dara mu xaw laa gêné nga génn ko. déedéet dexi aljana di seeni dexi lem amul loola, dafa set wicc. wala hum fiha min kulli thamaraat, borom bi tabaraka wa taala nee na am nañ ci aljana yooyu loo xalaat rek ci ay meññeent. min kulli thamaraat, kullu dafa jeexal wax mboole loo xam ak loo xamul, ay meññeenti àddina ak meññeent yoo xam ne amul sax àddina, aljana rek la am. la gën a màgg loolu lépp nag ca aljana wa maghfira, borom bi tabaraka wa taala suturaal leen, jéggal leen njéggal boo xam ne ci moom la bawoo min rabbihim. ndax kii waaw ba léegi ci comparaison ba, ndax kii dina yam ak koo xam ne kaman huwa xaalidun fi naar, koo xam ne moom dafa fas yéene sax sawara, ñi dem sawara. wa suqu maan xamiman, ci sawara soos ñu leen fay nandal ndox moo xam ne foo natt degré tàngoor wa rek weesu na, loolu mooy xamim. fa qattaa amaahum, ndox moomu buñ ko naanee day daggate seeni butit, waliyaadu billah. ndax ñaar ñii dinañ yem? kon dañuy taxaw ci laaye ji insha allahu taala, ñàkk ñëwaat si ndax nodd bi. waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa. sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.